yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallama wax nañu ci xadis boo xamante ne saxaabi bi ñuy wax abdullah ibnu amr radiallahu anhu moo ñu ko nettali xadis bi ñëw na ci buxaari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man kadaba alayya mutaammidan falyatabawa maqadahu min annaar képp koo xamante ne daf maa fenal daf maa sosal fen mu ne te fekk moo ko tey mu ne na préparé këram suba safara yàlla nañ ci yàlla musal dafa am nag ci ay mbir yu bëri yoo xam ne dafay tasaaroo ci xeet wi ñi di ko waxtaanee fekk wérut li tax ma def vidéo bi benn vidéo la bu ma doon seetaan sànq ci benn chaîne bu ñuy wax 2STV benn waaye di fa wax mu ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallama moo ne yàlla rëbb na jigéen bu yëkkati baatam donte ne dafay jàng alquran mu am ci beneen façon buñ koy déggee mooy sawtul mar'ati awratun baatu jigéen awra la loolu wérut loolu amul xadis maanaam mawdu la yenent bi sallallahu alayhi wa sallam amul benn xadis boo xamante ne dafay wax lu jëm ci ne baatu jigéen awra la wala muy tere jigéen mu yëkkati baatam ci tudd yàlla wala ci jàng alquran loolu amut kon nañu xam ne wax ne baatu jigéen awra la loolu wérut ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam te ku gëstu tamit di nga gis ne wérut te ku xam ne wérut ngay continuer di véhiculer loolu noonu yaa ngi utal sa bopp kër safara yàlla nañ ci yàlla musal ñu bàyyiloo xel aussi jigéen ñi ne jigéen dafa war a muur cëram yépp awraam lépp yaramam la ba maanaam yaram bi yépp awra la ba mu des xar kanamam maanaam lii lu jóge ko fii ba ci put bi fii ak nopp bi ba fii lii du awra ci jigéen ak tënk loxo yi mooy takk jare yi maanaam poignée bi lii kese moo dul awra ci jigéen donc dañu bàyyi xel même tànk yi pieds yi ci boppam awra la donc muy julleeg ñàkk julli yépp da waru kaa fësal waxuma laak nag ci julli boo demee ci madhab abu xanifa ñoom xaw nañ def taxfiif ci tànk yi maanaam wax nañ ne bu dee du julli mën na génne tànk